dem ko naa wax gars yi damay defar moto mais gëmuñu woon quoi dañ ma naan weddi quoi ñu ne ma yow bu ñu sonal mënoo defar moto mënoo defar ma ne leen baax na bés yaa ngi si bés rek bés laa jóg rek sama si la ma jox xaalis ma dem fay si magasin bi jënd ay weñ gars yi ñu laaj ma weñ yi pour laal ma ne leen lu ma leen waxoon ñu ne boo da nga nekk di caaxaan ma ne leen baax na léegi bés ma jóg rek après si laa jël ay weñ yëpp def ko si ay brouette yóbbu ko si soudeur fële commencé former cadre bi après noonu laa ko commencé au fur et à mesure mais avancé noonu mi gën a évoluer quoi ba moto bi taxaw nii gars yi gëmuñu ko. Fer 6 la ma modifié ko ni ma pour chair bi quoi bi tam na ko modifié quoi gis nga ay fer laa jël quoi ma cadré ko ni ba ma am forme moto bi quoi léegi fii ma jël ay éponge ak kii tapis ma usé ko yëpp bi réservoir Jakarta la dama ko si teg fii après ma jël ay type ma soudé ko ni mu ñoo gën a si fii bu nga xam soo solee fii essence boobu day wàcc fii direct après mu dem si carburateur bi quoi dama njëkkee placé moteur si dama jël si banc quoi ma placé ko foofu léegi ma soudé affaire yi weñ yi koy jàpp quoi ay ci kii ay fer plat quoi après ma def ko ay petit trou nii pour nga mën a téye moteur bi après si la ko kii fixé fii quoi. moteur bi moom kii mécanicien ñoo ma ko jaay quoi mais maa ko transformé sama bopp bi filtre à air la maanaam buy permettre carburateur bi mu respirer quoi sinon bu amulee essence bi day dem gaaw gaaw. nga plaque bi foo laa soudé axe bi léegi bu ko defee boobaa da ngay dugal axe bi nii nga serré fii après si laa soudé fii quoi pour mu bañ a am jeu quoi voilà léegi day tourné nice. moto bi mun a daw si ay xeer quoi nii mun nga yëg si xeer yi nga nawet ndox mun nga fa romb te dara du ko jot quoi parce que weñ laa ko soudé moom moo dëgër quoi. am na benn jour jëloon naa ko ma ne xaaral ma essayé dem ay birin yooyu noonu man ak sama benn boy ko dem na école sax taal naa ko dawal naa ko bu foofu cok gars yi dañuy introsé ñu ne booy moto bi est-ce que dëgër ma ne waaw parce que moto bi su dëgër loolu mun a daw ba foofu. moto bi mun na dem fu gën a sori Birin quoi mun na dem ay par exemple Cap Skirring mun na dem Bignona waaw fu Jakarta mun a daw bi dara mun na ko fa tere daw quoi. Albert Sambou Baye Albin Michel Sambou moom day jékki-jékki rek ma gis ko ci yeneen man ma ne ko yow mu ne ma dama inventé waaw mais mosuma yaakaar ne dina egg ci lii xëy na mun na ñëw def lu ëpp lii sax financièrement on est limité mais moi je veux l'accompagner c'est le futur pour notre Sénégal donc état bi dafa war leen topp comme ni ngeen ñëwee nii pour récupérer tous ces enfants là jëm leen jox les moyens pour ñu mun a avancer. maa ngi tudd Yaxya Sané bon kii moom sama jarbaat la sama booy la ñoo bokk koñ fii nii waaw te moom bon dama gis ni booy bi nga xamante ne booy bu ambitieux la. imaginez un gosse de 14 ans mu créé lu mel ni man mii di wax ak yow man j'ai plus de 40 ans
kon mun ma créer li Sénégal bi war nañu xool wala monde bi war nañu xool genre booy nii di leen di dimbale. bu dee am na ku ma mën a jàppale nag dinaa gën a def lu gën a garaaw li parce que am naa ay idée en tête yu bëri quoi yooyu su ma ko fii génnee rek daf ñu njëriñal ñu ñëpp quoi.